Khombol Link au cœur de tous les événements de Khombol et environ avec l'appui de dignes fils de cette belle commune. Khombol Link au cœur de tous les événements de Khombol et environ avec l'appui de dignes fils de cette belle commune. jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan seen premier numéro jotaayu koom ak jàppalante ñoo ngi fi nga xamante ni mooy ci foire du centenaire de la commune de Khombol ci stand bu commune bu Khombol fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan wu am solo mu jëm rek ci li nga xamante ni mooy économie sociale et solidaire di baat yooyu nga xam ni moom laa tekki ci wolof muy rek jotaayu koom ak jàppalante. loolu nag nekk loo xamante ni lu am solo la di concept boo xam ni ki ko lancé mooy le grand promoteur bi nga xam ne tey jii bu ñu nee foire du centenaire de la commune de Khombol moom moo tax muy monsieur Moulay Seck dinañ ànd ak moom ci waxtaan wu yaatu macha allah en tant que promoteur wante li tax mu lancé concept bu mel nii macha allah dinañ ci dikk ci biir waxtaan wi dinañ dalal ay jigéen ñoo xam ne ñoo ngi ci ay secteur d'activité yu wuute fi nga xamante ni mooy ci commune bu Khombol ñu mën cee ràññee ki nga xamante ni mooy responsable des femmes di madame Penda Souaré madame Sarr Penda Souaré di ki nga xamante ni mën nañ ni jigéen ñu ci bëri fii ci Khombol boot na leen ci ay tàggat yoo xam ne dina ci dellu siwaat ci tënk wante dinañ dalal ki nga xamante ni mooy soxna Maada Dieng moom itam muy jiite GIE fi nga xamante ni mooy ci quartier Kër Makoddu bu Khombol dinañ dégg aussi kàddu yi nga xam ne dina jógee ci soxna Diarra Diop ñu gën koo xam ci soxna Ndiaye Diop fii ci commune bu Khombol mu nekk ci mouvement bu am solo boobu nga xam ne jigéen ñooñu fa yor GIE ci Razat la ñu ne muy réseau des amis et sympathisants de Abdoulaye Tine de passage ñu koy jox cër bu baax a baax laata ñuy nuyu le premier magistrat de la commune dinañ ci dellu si waat kooku di Abdoulaye Tine di deuxième adjoint au maire mais di jox cër bu baax a baax ki nga xamante ni mooy soxna Kiné Ndaw moom aussi mu yor kuréel gu yaatu di union des femmes maanaam dañoo jël kuréel yi nga xam ne dañuy liggéey ci wàllu transformation ñu lënkale leen ñu nekk ñoo xamante ni booloo nan ngir mën a mënal seen bopp ndax mbooloo mooy doole. ci biir waxtaan wi dinañ nuyu aussi ñi nga xamante ni macha allah liñ ñu daanu dajul suuf premier numéro la moo tax secteur d'activité yëpp mun ñu leen a dalal wante ñoom it dañoo bokk ci jataay bi toog ngir ñëw taaral ko ku ci mel ni soxna Absa Fall madame Fall macha allah ma koy jox cër bu baax a baax muy sama wujj wi nga xam ne mayeguma buntu ba tey mais di jox cër say caam mi nga xamante ni sama doomi bopp la ñoo ngi koy ziar bu baax macha allah Marie Samb di ki nga xamante ne nag moo fi teewal ñi nga xam ne dañu yëngu ci wàllu tailleur ñooñu nag xam naa moom beneen numéro bi ñëw dama koy teel a plaidoyer le promoteur ñu dalal leen ndax dañ leen a jàngal wan leen nan la ñuy defee ay costume africain ñooñu aussi macha allah dinañ ànd ak ñoom mais di jox cër bu baax a baax soxna Ndeye Lo di nag la femme battante ki nga xam ni bu foire bi nee nojj jaar yoon ci la bokk man léeg-léeg dama koy xool mu takk ay dàllam di wër stand yi di xool di vérifier di xool ni ñu toogee du ma def rek lu dul yëkkatil ko chapeau ni ko chapeau la femme battante sama nuróowaale nag moom lañ koy woowee mais loolu dañ doon def rek pour won leen en vrac li nga xam ni ñooy ñi fi teew ci tey jii suñu plateau mais di jaajëfal bu baax a baax Omar Kayre bu Khombol TV macha allah bu ñu nee Khombol TV Khombol Link TV ñu bokk lépp macha allah loolu moo tax coproduction bi di am ci premier numéro bi nga xam ni dañuy bàyyi le grand promoteur moom mi nga xam ni moo indi concept émission jotaay bi macha allah mu wax jotaay bi lu tax mu tuddee ko jotaay bi ndax ñun defe naa ni bu ñuy dégg rek. fànni nasaraan yi lañ doon xamuñu woon ni sax noonu lañ ko war a tekkee asalaamaaleykum ñoo ngi lay nuyu. asalaamaaleykum soxna Fatou ñi ngi lay sant di la gërëm ci le fait que nga accepté àndandoo ak ñun pour ñu def émission bi nga xam ne comme ni nga ko waxee ñu tuddee ko jotaayu. koom ak solidaire ak jàppalante muy économie sociale et solidaire ñuy def premier numéro bi fii ci Khombol émission bi comme ni nga ko waxee li ñuy tax a jóg xalaat ko dañu seetlu ni économie sociale et solidaire nekk na lu am solo mais li ëpp ci askan wi xamuñu ko moo xam muy ñi nga xam ne ñoo ciy yëngatu dañuy dégg rek ñu naan économie sociale et solidaire waaye xamuñu ko. mu am liggéey yoo xam ne tamit le gouvernement du Sénégal jaarale ko ci ministère de la microfinance et de l'économie sociale et solidaire docteur Alioune Dione
di ci def liggéey bu mucc ayib mais taxul tamit nit ñi xam giñ ko war a xam mu des. moo tax ma jàpp ni war nañu wut benn support benn émission boo xam ni la ko tax a jóg mooy uniquement wax ci économie sociale et solidaire di fësal acteurs yi wax nga ko ñu fi teew muy ay jigéeni jàmbaar yoo xam ni ñu ngi regroupé wu ci ay GIE di defar ay produits di jéem seen kéemtalaay kànt di entrepreneuriat waaye teewul accompagnement bi ñu war a am mu des visibilité bi ñu war a am nit ñi xam leen loolu tamit des waaw loolu nag moo ñu poussé comme ñun yàlla daa def ñu nekk ay acteurs de l'ES acteurs de l'économie sociale et solidaire ñu ni pourquoi pas ñu ni nañu def émission boo xam ni daf ñuy wane suñu bopp lañ ko njëkkee ndax ñun ay acteurs lañ loolu moo tax ma ni xalaat nañu def émission bi pour présenter man Moulay Seck maa ngi yor plusieurs casquettes waaye casquette bi nga xam ne dafay lié ak li ñuy def maa ngi nekk ci benn mutuelle santé nationale des travailleurs de l'économie informelle nekk président conseil d'administration bi mutuelle boobu di yëngatu ci wàllu jàppalante mbir faju ku feebar si ñun ñu bañ di tàllal loxo wala nga feebar génn koom-koom gi nga yoroon yëpp fajoo ko ñuy def solidarité loolu moo tax ma bokk ci acteur de l'économie sociale et solidaire loolu daal pour introduction waaw loolu la daal waaw. ñu koy jaajëfal bu baax a baax nee naa leen moom aussi mooy le promoteur de l'émission jotaayu koom ak jàppalante premier numéro bi ñu koy defee fi nga xamante ni mooy ci foire du centenaire de la commune ci stand commune nu Khombole kon defe naa ni waa commune nu Khombole ñooy partenaires yi njëkk ci waxtaan wi du ñàkk ñu soqi ñu nag bu ñu soqee ci partenariat dina mel ne dina baax macha allah mais dañuy jox kaddu ki nga xamante ni mooy soxna Ndeye Penda Souaré madame Sarr moom mu daal di nuyoo ñu jox ko aussi wàccuwaayam bi nga xam ni moom la jagoo ndax nag li mu chapeauté ci ay femmes bëri na macha allah madame Sarr asalaamaaleykum. waaw asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu Fatou maa ngi lay ziar bu baax di ziar ki nga xam ne ni mooy promoteur Moulay di ziar monsieur le maire teg ziar bi ci loxoom monsieur le maire Magueye Boye donc nga xam ne moom lañ fi teewal di ko ziar bu baax a baax ak waa municipalité bi yëpp di ziar brave femmes yi nga xam ne ni ñoo nekk ci suñu jotaay plateau yi ñu nekk ay référence nekk ay idole ay jàmbaar yu mucc ayib di rafetlu bu baax émission bi di ci gërëm ki nga xam ne ni mooy Moulay ci initiative bi amaana bi muy ñëw Khombole pour tëgg foire en partenariat moo ko indi woon mais dugg na ba ci biir mu gis ne fii ay femmes yu brave ñoo fi nekk ay femmes yoo xam ne dañuy def transformation céréales locales ay femmes yoo xam ne dañuy yëngatu ci activité génératrice de revenu mu ne duma leen bàyyi noonu en dehors foire bi nga xamee ne nii tëgg naa ko ak ñoom damay ubbi benn bunt bi mi ngi ñu koy ubbil pour ñu teg suñu tànk ci lii nga xamee ne nii mooy économie sociale et solidaire pour mucc am ci jéego boo xam ne nii dinañ ci dugal ba bu ëllëgee moo xam forum moo xam organisation nationale bu ñuy def fii ci Sénégal waa Khombole mën cee gis seen bopp ñu ko ciy gërëm bu baax a baax a baax di rafetlu bu baax xalaatam boobu ndax defe naa ni ñun soxlawuñu lulul ku ñu dimbale ba ci municipalité ak monsieur le maire dafay jéego yu am solo bi ñuy waaj a toog mook ñi mu àndal maire yi ko wër adjoint yi muy lancé woon les 3F mooy la formalisation la formation et le financement defe naa ni ay yeneen jéego topp na ci gis nañ financement yi jóge ci ay Ablaye Tine ci femmes yi gis financement yi jóge ci monsieur le maire Magueye Boye gis na fa financement yoo xam ne ni jagleel na ko waa marché bi Ndeye Lo mii nga xam ne mooy vice présidente du marché doon ko piloté doon ko jox femmes yu jàmbaar yi ñu lebal leen mu jël en charge lépp loo xamee ne ni caution la ak garantie fayal leen ko ñoom nga xam ne dañuy fay yooyu yëpp ay jéego la mais liñ naan lu nit def dina am leneen loo xamee ne ni day des ci defe naa ni lii Moulay ubbil nañu porte boo xam ne nii lépp lu ñu naqari woon wala lépp loo xamee ne ni des na naam naqar amu ci dinañu mën a jox loxo pour ñu mën koo am ci kaw ñu ko ciy remercier bu baax a baax di santaat monsieur le maire ndax gis nañ ne fii GIE yu bari tey ji bu ñu amee këyit moom la ndax formaliser nañ ñu bari financé nañ ñu bari formé nañ ñu bari ba tey moo indi nii transformation yi ngay gis moo indi activité génératrice de revenu yi ngay gis foire bi nekk foire bu mucc ayib donc ñu ngi remercier monsieur le maire ak ñi mu àndal ñëpp di remercier les braves dames di santaat bu baax Moulay li mu
dox jéego bëgg ñoo dugal ci lii nga xamee ne ni mooy économie sociale et solidaire pour ñu mën cee gis suñu bopp bañ a yem Xombol rek di ñu ñuy dégg fu nekk ci Sénégal fépp foo xamee ne nii rek woote nañ fa waa Xombol faamu Xombol teg fa seen tànk ñu ngi leen di jaajëfal bu baax macha allah ñu koy jaajëfalaat bu baax a baax muy rek soxna Penda Souaré madame Sarr di responsable des femmes bi nga xamante ni macha allah ñoo ngi ko xam ci le mouvement à l'appel de Xombol di waa FAC muy ñoo xamante ni ñoom aussi ay jigéen yu takku lañ amul xàjj amul seen kuréel googu ñëpp a ci bokk jigéen ñi Xombol yëpp macha allah mais dañuy nuyu soxna Maada Dieng mi nga xam mi ngi jóge ci GIE ànd jàppoo nekk benn bu Kër Makoddu madame Ndiaye sama chérie maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo mbokk yi lay seetaan. asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar di commencer nuyoo bi ci monsieur le maire mi nga xam ne moom moo jiite dëkk bi monsieur Magaye Boye ñu ngi koy nuyu de passage di ko ziar bu baax ak équipe municipale am ku jël nuyoo bi ne teg ko ci loxoom mu jàll leen ñu koy ci waa commune bi yëpp vraiment di nuyu Moulay ñu ngi lay nuyu bu baax le grand promoteur di nuyu Fatou Dieng Fall di nuyu suñu coordinatrice bi toog nga xam ne moo fi toogal bépp jigéen bu ñu bokk à l'appel de Xombol ñun ñu teewee fii turu présidente groupement bu ànd jàppoo doon benn bu Kër Makoddu ñu teewee fi groupement ànd jàppoo doon benn bu Kër Makoddu mu soqi koo ci à l'appel de Xombol bi nga xam ni ñun nag ñuy liggéey lu am solo muy maanaam ci wàllum transformation céréale ci la ñu nekk maanaam luy sànqal caakri cere araw dañ koy defar yëpp ci norme yi nga xam ni noonu lañ ko bëggee amul benn buñ ci bàyyi vraiment par le biais du maire Magaye Boye financement bi ñuy wax ci loxoom la njëkk a jóge mu jàppale ñu bu baax a baax a baax boobu ba léegi nag wan ñu buntu ndax moom pour moom jigéen da nga koy wan ni ñuy nappee waaye doo koy def fu mu toll nga koy jox vraiment ñu gis ci suñu bopp nag continuer ba tey taxul mu génne loxoom muy dolliwaat financement en plus formaliser nañu muy wàllum këyit ci suñu GIE liñ ci gën a bëgg tamit nag mooy suñu transformation bi au niveau local mu ngi dox naam mais bu ñu sañoon tamit mu gën a yéeg ca kaw nga xamante ni dañuy am ñoo xam ne dañuy jàppale suñu lu ñu soxla bu ëllëgee suñu ko laajee ñu mën koo jël jàllale ñu ko commandé ñu defar ko ndax norme yi nga xamante ni soxla nañu ko yëpp mi ngi ci wàllum liggéey boobu vraiment kon nag may def benn appel ci loolu à travers le promoteur Moulay Seck ñu koy remercier di à travers les journalistes aussi Fatou Dieng Fall ci panel bi nga xam ni moom la ñu def tamit loolu daal laa amoon loo xam ne moom laa ci bëggoon a sànni di ci nuyuwaat bu baax monsieur le maire di sant bu baax tamit coordonnatrice des femmes de à l'appel de Xombol merci encore. waa ñu koy jaajëfal bu baax a baax muy madame Ndiaye Maada mu nekk rek jigéen ju man góor moom itam macha allah jiite ay jigéen yu bëri nag ci quartier Kër Makoddu comme ni nga ko waxee rek ci GIE bu mag boobu nga xamante ni ñooy ànd jàppoo doon benn. li nga xamante ni moom la ñuy def mooy daal di jox kàddu gi soxna maam Diarra mi nga xamante ni soxna Ndiaye Diop nag la nit ñi gën a miin mais soxna Diarra Diop la tudd nekk ki nga xamante ni moo jiite jigéen ñi nga xam ni ñoo nekk ci Razat boo ko déggee mooy réseau des amis et sympathisants de Abdoulaye Tine monsieur le maire ñu lay nuyuwaat bu baax a baax wante di jox rek soxna Ndiaye Diop kàddu gi mu nuyoo ak mbokku téléspectateurs yi koy seetaan. auzubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim maa ngi nuyu ñu fi toog ñëpp te di leen ziar mais commencé ci nuyoo bi monsieur le maire Magaye Boye di ko jox sama nuyoo mu nuyul ma waa commune bi yëpp ak ñi koy jàppale di nuyu monsieur le maire Abdoulaye Tine bu baax di nuyu Moulay bu baax a baax promoteur di nuyu Fatou Dieng Fall sama jabar di leen nuyu di leen ziar bu baax a baax di nuyu jigéen ñi fi toogal ñëpp sama nattaango yi comme ni ko Fatou Dieng waxee rek maa ngi fi toogal ginnaaw raay jigéenu ginnaaw raay nekk seen présidente ci Razat ñu bokk nag ci famille nga xamante ne tam comme ni ko présidente Penda Sallou waxee rek suñ présidente Penda Sallou jigéen ñu nungoo liggéey wax dëgg yàlla ay femme battante ñu nungoo liggéey bu baax a baax Moulay ñu lay joxaat sa cër bu baax a baax di la nuyu te di la ziar ci ànd gi ñu ànd ak ñun ci liggéey bi jàpp lañ ci bu baax a baax ba Xombol ñëpp xam ko daanaka ndax foire bi
di santaat monsieur le maire mi nga xamante ne ni itam moo xalaat bu rëy bii ci màggal téeméeri ati xombal yi nag moo jur tey jii foire bi nga xamante ne ni mooy foire du centenaire boo leen ko déggee mooy màggal téeméeri at yi nga xam ne commune xombal am na ko ñu àndal ceeg Moulay nag wax dëgg yàlla muy nit ku baax nit ku laabir nit ku mën a jàppale jigéen parce que lii mu def nii tey jii ci laabir la bokk ndax fekk ay femmes yoo xam ne ñu ngi jàpp di yëngutu di daan seen doole mais egguñu fenn lu dul ci commune bi rek ci la ñu yem mu ne kaay leen ma wane leen ndax ngeen mën a seen loxo mën a sori kon ñu ngi la ciy santaat di la gërëm bu baax a baax Moulay di sant bu baax a baax tam monsieur le Magay Boy ak monsieur le maire Abdoulaye Tine ndax def nañ ay jéego ndax monsieur le maire Abdoulaye Tine financé na pour jigéen ñi mënal seen bopp monsieur le maire Magay Boy ñëw nañu avant ñuy toog ci maire bi financé nañu ay millions yu bëri pour jigéen ñi mën a demal seen bopp comme ni ko kii waxee rek jàngal nit may nit jën jàngal ko ni muy nappe moo gën fekk nañ monsieur le maire ci yoon boobu mu nekk ci mais dafa nekk ne dafa doyul Moulay ñi ngi tàllal loxo état di tàllal loxo ministre bi d'état def nañ ay formalité lañ ñu am nañu ay kayit mais ay financement dafa des ci pour ñu mën a egg fi ñu bëgg a egg ñu ci tàllal loxo état bu baax a baax di ci tàllal loxo ministre bi Moulay ñoo ngi la koy yóbbante ci ministre bi nga ne ko xombal daal ay femme battante nga fa yu nangoo liggéey di liggéey ci fànn bu nekk liggéey ci céréale comme ni ko nii waxee ñun dañuy liggéey ci céréale bi mais dañuy cuub di ci boole dañuy cuub tam lépp loo xam ne daal femme a ngi koy liggéey ci jigéen ñi li ñuy liggéey ci Sénégal ci àdduna bi wax naa la daal femme xombal ñoom ñu ngi koy liggéey ñu ngi ci bu baax a baax kuñ jàppalee tam ñu jël ñu delluwaat di leen sant bu baax a baax di sant ndeyloo bu baax parce que moom tam jàmbaar la toogul nelawut guddi ak bëccëg mi ngi ci foire bi def ci waaram ba mu agsi fii dañuy ñaan yàlla nag foire bi yàlla bu mu fi yem yàlla nañ ko gën di def chaque 6 mois sax mu am ndax liñ ci bëgg buñ ko amee chaque 6 mois mën nañ koy def ndax defe naa ne xombal gis nañ ci seen bopp ndax xombal nekk na dëkk boo xam ne jaay rek lañ xam nag ñun ñëpp dañuy jaay xamuñ benn métier mu dul jaay rek moo fi am kon nag buñ ñu defee lu mel ne ñu gis ci suñu bopp dañuy ñaan yàlla bu mu fi géej ñu delluwaat santaat ñëpp gërëm ñëpp sant Penda Saliou sama safoo sama soppe moom tam wax dëgg yàlla di sant xombal gépp di sant mairie bépp waaw monsieur le maire ak groupe bi mu àndal bépp wax dëgg yàlla lépp luñ mën ci jigéen ñi ñu ngi koy def mais daal Moulay ñu ngi lay dénk daal jigéen ñi ak ndaw ñi wax dëgg yàlla xombal tam ndaw ñi soxla nañ ko trop parce que jigéen ak ndaw rek a fi nekk développement bu amee si jigéen ak ndaw rek àdduna jag kon ñu ngi ci tàllal loxo état di ci tàllal loxo ministre bu baax a baax wasalaam nuyu naa leen yéen ñëpp siyaar leen. ñoo ngi lay delloo ziar joxal ma rek ki nga xam mooy soxna Kiné Ndaw moom tam mu nuyoo ak mbokku téléspectateurs yi koy seetaan soxna Kiné en tant que présidente union des femmes tey plateau bu mel nii nga teew ci lan lay yee ci yow ak lan nga ñu mën a nettali ci union bi. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Arrête Fra Ndaw mu jàllale ko ci loxo monsieur le maire ak conseiller fa nekk yëpp di nuyu le promoteur Moulay mi Fatou Dieng Fall di la nuyu Fatou Mali yéen ñi toog sama daako toog mi Ndeye Penda Soare maa ngi lay jox sa wàccuwaay ak Maada ak Soxna Ndiaye ak Ndeyloo di nuyu ñi ci teew ñëpp nag di leen wax ni Fatou Dieng Fall di ci kontaan rek parce que nag lii bu amee yàlla ak monsieur le maire la parce que bu kuy fête sa 100 ans nga tànn jigéen ñi teg leen fii tey am ku ñu booleel lépp luñ fi def ñu jàllale ko parce que booy liggéey ca kenn gisul liggéey doo dem ca union des femmes dañ ko créé depuis 2010 ñu wëlbatiku jël l'appel union des femmes appel liste de Ngadiol dugal leen ci biir ñuy liggéey nag avec nos propres moyens parce que formation bu ne monsieur le maire defal nañu ko formation bii ci mujj waa 3SVT bu Thiès ñoo fi ñëw defal na ñaari formation leadership ak emballage muy la am solo parce que boo liggéeyee produit yi ba mu yegg ca mën a koo emballé day yàqu benn mën a am microbe ñaar mën a am virus mën a am poison ñu jàngal nu emballage ndax da nga daan tey cere ba mu yegg ngay weer ca naaj wax ndeke du loolu da nga koy weer ci ker ba mu wow ngay daan jël sa mbuus wala sa mbuusu njeganaay tag ko ci aj ko ci oto yi buy poussière ba yegg boo demee boo ko lekkee am problème léegi ñu jàngal nu emballage yi day dem ba extérieur monsieur Mondaw jaay naa ko ci lu bari
mu yóbbul ko doomi élage bi nekk extérieur ñu koy jëfandikoo heure bi fu ñëwee commande na ci nga xam kon formation rek am solo formation bi nag fii la yem ndax bu ñu sañoon ñu am ay moyens monsieur le maire def na lu mu mën de képp ku fi ne ci Xombol def nga loo mën ci jigéen ñi waaye nag lanay jàllale ba nu yegg fa nu bëgg a yegg moom tax ñuy tàllal suñu loxo ndax boo liggéeyee ba pare il faut nga écouler ko mais bu ñu amulee les propres moyens duñ ko mën a écouler ak financement te financement yi dañuy dig rek vraiment état war na noo gestu jigéenu Xombol koñ boo dugg boo fa taxawee mën laa defal lu mel nii ca jaay dong di suñu métier bu ñu sañoon nag ñun suñu loxo bi ñu tàllal ñu wuyu état ñu ngi koy woo di woo le premier ministre di woo le président de la république di woo ñi nga xam ne partenariat yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi ñu jàppale doon ñu jëm ca kanam pour ñu mën a di heure bu defetee mën a ñu ñëw wala ñu am ay commande ñu écouler sunu marchandise koñ boo dem koo ci commande mu defaral la commande bi macha allah seet na sell na ndax jàngale na formation bi yëpp loolu daal ci gàttal wax dëgg yàlla ñu ngi leen sant bu baax a baax ne lii vraiment c'est une première te ñi ñaan yàlla bu mu fi yem bu ñu sañoon chaque décembre ñu organiser lu mel nii vraiment ñu ngi leen sant bu baax sant monsieur le maire sant Ablaye Tine sant ñëpp sant sama doom Aret Fara Ndaw ndax moo nu jiite ca koñ ba di def liggéey bu rafet ak monsieur le maire kon boog jaajeen jëf ñu ngi leen di nuyu ñëpp. macha allah ñu koy jaajëfalaat bu baax a baax muy soxna Kiné Ndaw jiite union des femmes de la commune de Xombol comme ni ma ko junjee sànq ci waxtaan bi jataay bi ni muy xate moo tax sax ba ñi nga xam ni peut-être ñu ci bëri invité nañ leen ci plateau bi mën naa am ci njeexitalu émission bi bu ko suñu borom mayee mu am tuuti porox ndollu dinañ leen mën a may kàddu ñu wax ci li ñu dégloo fii ci ki nga xam ni mooy technicien bi ñu dalal nag moom mooy promoteur émission bi nag wante dafa am xam-xam bu nekk ci moom di nelaw loolu lañ bëgg a yee parce que li ñu xamul woon lépp ñun ci wàllu jataayu koom ak jàppalante bii nga xam ne moo jëm ci wàllu économie sociale et solidaire dinañu ko leeral ndax nag mbiru gouvernemental la loo xamante ni buñ ko tegee ca kaw am na ñoo xam dañu ne fii rek naan gouvernement bi jàppalewuñu gouvernement bi defuñ ñu nii mais ñi nga dégg ñëpp seeni GIE am na ay kayit tey boo ñu dikkaloon tuuti rek ci gàttal xaw ñoo tojal tuuti li nga xam ni mooy suñu waxtaanu tey mu jëm ci wàllu économie sociale et solidaire lan lay doon. merci soxna Fatou comme ni nga ko waxee rek xam nga économie sociale et solidaire soo ko doon tekki ci wolof moom lañ doon jéem a tekki noonu ci wolof xañ na ñi gën a dégg wolof mun nañ ñoo joyanti waaye jàpp naa ni économie moom mooy koom solidarité mooy jàppalante dafa am yàgg na nag mi ngi bëgg a yàgg ci àdduna bi waaye Sénégal mun naa ni si at yu mujj yii la si jot jàpp lu tolloog juróomi at wala fukki at la jot si économie sociale solidaire. kon ci temps président président Macky Sall la ñu commencé jot si dëgg état bi di dox gouvernement du Sénégal di liggéey ci économie sociale solidaire ndax su ma juumul premier ministre bi nga xam ministre bi njëkk a nekk ci économie sociale solidaire ci nguuram la mi ngi nekk soxna Zahra Iyane Thiam moo nekkoon ministre de la microfinance et de l'économie sociale solidaire après Victorine Ndeye ñëw nekk ministre bi jamono ji docteur Aline Dione moo nekk ministre bi moom nag bi mu ñëwee bokk na ci lu tax ñun ñu xalaat lii moom mi ngi def jéego bu rëy ci économie sociale solidaire mi ngi ciy liggéey bu am solo économie sociale solidaire comme ni ma ko waxee xam nga dafa am ñaari xeetu koom-koom boo xam ni dafa sukkandiku ci capitalisme mooy ñi am doole rek ñooy am xaalis maanaam benn nit day ñëw fële créer entreprise am wala ñaari nit di liggéey di dajale alalam di yóbbu ñu gis ne àdduna bi pour ñëpp mën a am koom-koom àdduna bi am équilibre ñëpp gis seen bopp économie sociale solidaire moom la ñu war a valoriser moo tax nag nguur yu bëri ci àdduna bi di ko doxal Sénégal nag def ci jéego bu rëy ba am benn loi bu ñuy wax la loi d'orientation sur l'économie sociale et solidaire xaj na jotaay émission bi duñu ko may mais dinañ ci ñëwaat yeneen émission ñi ko composé nag économie sociale solidaire lan moo ko composé liñ naan acteur de l'ES ñoom lañ leen di wax acteur de l'économie sociale et solidaire dafa am li ñuy wax coopérative yi coopérative ku ne xam na ko da ngeen di boole seen doole
di bay wala ngeen boole seen doole di jaay mu am li ñuy wax GIE yi comme ni ngeen ko defee groupement d'intérêt économique nga xam ne yéen ñëpp yéen a bokk alal gi mu am fondation yi gis ngeen ko ñooy defal famille di leen defal formation di liggéey ci ay action communautaire di dimbali nit ñi mu am aussi tamit ay association yoo xam dañuy liggéey ci œuvre sociale ak mutuelle yi lu mel ni mutuelle de santé yi ak mutuelle d'épargne de crédit ndax loolu booloo la goo xam ni kenn du nit rek mooy am mbooloo mi yëpp mooy am loolu mooy économie sociale solidaire léegi nag beneen pàcc bi ministère de l'économie sociale solidaire di ci liggéey bu am solo am ngeen loo xam ne wax ngeen ko tey jii dinañ ko jàll ministre bi parce que émission bi ñoom dinañ ci jot ndax ñoom ñooy nekk premier partenaire bu émission bi am na pàcc boo xam dañ ko jagleel action yi nga xam ne moom la ministère bi di def am na lu ñuy wax agrément de l'AES maanaam ku am moo xam GIE nga wala nga nekk coopérative ministère bi da lay jox benn agrément boo xam ni da lay dugal ci base de données économie sociale solidaire du Sénégal nga nekk fa léegi moom lépp lu muy defate lu jëm ci financement da ngay bénéficier wu lépp lu muy def lu jëm ci formation da ngay bénéficier wu lépp lu muy def ci ay forum da ngay bénéficier wu loolu rek déjà waa Xombal seen GIE yi muy ñetti GIE fi nekk dinañ leen dugal defis man dinaa jël loolu sama wàllu bopp laa koy def dinaa jël seen photocopie agrément GIE yi yónnee ko ministère bi boole leen ak ñoom utal leen rendez-vous comme ça ñu defal leen ay agrément loolu mooy pour une première loo xam ni da ngeen ci mën a bénéfice leneen loo leen am tamit mu ñëw ministère bi bari na lu muy def fan yii lancé na benn financement boo xam ni war na ko commencer pour jëmale ko ci acteur de l'économie de l'économie sociale et solidaire boobu tamit dina nekk seen avocat auprès du ministre wala ministère ñu mun leen jàppale parce que ñoom tamit ñu ngi def liggéey bu am solo dama ko naan docteur Alioune Dione yow bi nga ñëwee da ngaa wis engrais rapide boo xam ni li nit ñuy liggéey ci at yi passé ci économie sociale yow ci diire bu gàtt da nga ko ful ndax li may wax xam nañ ko ndax tey jii nii ñun dañ demee bay nab-nabi ci économie sociale solidaire grâce seen liggéey bi ñu def ak ñeneen am na benn groupe boo xam ne créé na ko nga xam ni yéen ñii tey li ngeen di def dootul yem fii émission bi Fadien dina ko def ci groupe boobu nga xam ni yeneen seen i naataango yi nga xam ne ñooy def li ngeen di def ñu xam leen ngeen xamanteeg ñoom bu leen agréé dina leen dugal ci groupe boobu nga xam ne lépp luy ministre bi def information day wadd ci yéen ngeen koy xam am na dégg naa xañ na yónnee nañ ko c'est pas encore officiel mais comme yónnee nañ ko si benn lettre léegi boo xam ni le président de la FORAES mooy forum africain de l'économie sociale solidaire bi waroon am Congo Brazza dañ ko rapporté dégg naa ni Sénégal moo ko war a jël ñu ngi ko waroon def mois de janvier bi ñu waroon wàcc dem si dégg naa ñu koy def mois de mai boobu nag jàpp leen ni yéen GIE Xombal yi ak ñeneen da ngeen di participer ndax loolu moom man maa koy def samay mbirum bopp ndax da ngeen a nekk tàmbali sa tàmbali bi damaa am naa yaakaar dina nekk njiglaay ndax hasard amul li ñu indi ñu ñëw Xombal yàlla rek moo ko xam sa yaakaar naa ne lu am solo rek lañ fi dem ministre bi fan yi la passé mi ngi doon def campagne di def semaine de l'économie sociale et solidaire dem ci dëkk yu bari demoon na ay pratiquement dem na ay Ziguinchor def na tournée yu bari doon fësal économie sociale et solidaire moom mi ngi liggéey boo xam ni mënuñu ko wax rek ci benn émission ndax liggéey bu am solo la am na ñu mu àndal moo tax à travers l'émission ñi ngi koy sant di ko gërëm ak son cabinet directeur cabinet monsieur Ndiaye nga xam ni moom dama ne ko yow ministère bi bu amul woon directeur cabinet bu mel ni yow xaj na mbir mi dina sooxe ndax moom dafa nekk nit ku ubbeeku ndax économie sociale solidaire yéen a ngi koy wax sànq man dama ko yàgg di def sa xaw ma ne woon maa ngi koy def dimbalante la rek solidarité ak gis nit yéene ko mu am li ngay am nga bañ mu yem ci yow donc muy tas askan wi loolu naka jekk dafa nekk ci man moom laa koy wax dama ne man loolu guddeeg bëccëg daanaka ci laa nekkoon sama 20 at yi yëpp ci loolu laa nekk kon su ma demee ba gis état du Sénégal indi programme boo xam ne dafay day dimbali
acteurs yi di ko jëmmal du ma mën lu dul greffé wu ci. moo tax lépp lu ñu mën daal pour ngeen mën a bokk mooy comme li ngeen wax nii rek bi mu ñëwee ci xombal leneen moo fi indi woon mais bi ma ñëwee gis leen rek dama leen yéen moom xaw ma ñan waaye seen participation ci foire bi dana leen amal njariñ xañ na li ci kanam rawuli gët bu ñu demee ba ci kanam di ngeen ko mën a di ngeen gis loo xam ne lu ñuy wax la lu ñu mën a kii la am na ay femmes yoo xam ni ñoo leen jiitu si mbir mi lu mel ni Maria nga xam ni moom mi ngi yëngatu ci wàllu transformation am ay réseau yu bëri jiite benn organisation moo ko jiitoon mais da ko jox ñeneen 3FP2A nga xam ni ñoom fédération bu mag lañ dem nañ am ay partenaires dañuy importer partout moom dem na ba femme bi rek chef d'entreprise la macha allah li muy jaay macha allah. li mu employé si ay nit kenn xamul sa si yéen rek lu mel ni yéen leen tàmbale. dinaa ko boole ak seen kii comme ça moom mu jàppale leen. di leen gën a accompagner boole leen ci réseau mi. loolu daal moom mooy kii bi xam naa ne émission bi. waaw mais gis nañ ni li nga xamante ni moo jëm ci wàllu agrément wax nga ko. ñoom déjà am na si ñu bëri am nañ peut-être ay récépissé ak yooyu agrément am na solo. wante léeg-léeg it GIE wala association kuréel am li nga xam mooy agrément te Fra yi saf sàpp nag. parce que ñoom li ñuy produire ci céréale locale la. léegi nag loolu nan ngeen di fexee ba loolu nga xam ne mooy Fra yi. ñu xaw ko oyofal. ndax bu dee da nga bëgg a produire cere produire tigedege produire ñebbe def leneen lépp nga bëgg ko transformer benn bu nekk Fra ba nga cay fay saf-sap Fra mooy li nga xam moom ngay fay pour am droit autorisation. sa cere ji ñu génne ko Sénégal yóbbu ko bitim réew. loolu daf la koy permettre. loolu aussi plaidoyer bi dañ leen ci yaakaar. merci loolu comme ni ma wax rek ñoom moom dama leen di nekk seen góoru mbootaay. comme ni ñu koy wax loolu neex na. ñoom moom incha allah rabbi. macha allah ndax. comme li nga wax nii rek xombal ñëw nañ fi mais gan xam nga rek moom la nga ko wan rek mais gis nañ fi ay nit ñu am valeur yàlla def na nday penda soirée ñu ngi koy sant di gërëm moo tax ma am yéene sax bokk na si ñax ma yéene lu ma mën a am rek sottil ko waa xombal macha allah nday loo moom déggoo li ma ne ko yow dafa ni tekk rek waaye tekk raw gii li mu yor ci ay bagage waa xombal sax xamuñu ko waaw femme de développement la yàgg koo def mais casquette boobu yu bëri waa xombal xamuñu ko dañ koy gis rek ci kiinam c'est comme ni mu mel dañoo xaw a nduroo jikko moom dafay effacé wu toujours pour nit ñi mën a jëm ci kanam c'est loolu c'est très important ñooñu nag tax na Henriette madame la maire nga xam ne moom tamit jàmbaar la biñ ñëwee fii ñooñu tette jàppale ñu ak secrétaire municipal Lamine Sarr vraiment toute l'équipe municipal wax dëgg yàlla ñi ñu ci jot a xam daal yóbbaal nañ ñëpp géew moo tax dama ni ci loolu lépp loo xam ne xam nañ ko muy bunt wala muy njariñ du nekk ci ay wax day nekk ci loo xam ni dañ leen koy def mu nekk des actions concrètes Fra yi Maria moom ma leen wax su ma paree fii ci émission bi dinaa ko woo jox leen numéro boole leen ak moom ngeen dégganteeg moom ngeen bokk ci réseau bi moom rek lim ci liggéey dafa am ay ONG ak ay partenaires yoo xam ni dañ ko yàgg jàpp ba ñoom question Fra rek leen na ko jigéenam yi xanaa kay ñeneen ñi nga xam dañuy ñëw pour mu jàppale leen beneen bi au niveau du ministère programme boobu am na fa au niveau de am na beneen ministère boo xam ni de l'artisanat moom tamit ñu ngi jàppale jigéen ñi ci loolu kon yooyu yëpp président union des chambres de métiers Issa Dieye yàlla daa def sama xarit la guddeeg bëccëg dañuy déggante moom tamit dinaa leen linké ak moom su ko defee moom non seulement ñi ci soxla carte professionnelle mu defal leen ko ñi ci soxla ay formation yi nga xam dañ koy may mu jóge ci union bi moom tamit mu jàppale leen si kon daal incha allahu rabbi jàppale ni daal comme ni ma ko waxee xombal dañ fiy door a dugg nag waaye lii dafa naa ni rek teeñ la yan bi mi ngi ñëw incha allah waaw xam naa sama technicien mi ngi may def signe xam naa li ñu desee ay juróomi simili la bareetul damay def tuuru kii bi rek ñu tàggatoo ñu ñëwaat tëj waaw mu gën a gaaw macha allah kon ñuy fàttaliwaat mbokku téléspectateurs yi seen premier numéro jotaayu koom ak jàppalante mu jëm ci li nga xam ne moom lañ tekki rek ngeen koy faral di dégg muy économie sociale et solidaire promoteur bu mag bi nga xam ne moo lancé émission bi nag macha allah moo ma ko tekkil noonu keroog bi ma ko junjee gës naa gës ba sonn rek te li may mën olof yëpp mu réer ma
mu réer ma tëj macha allah defe naa ne li nga indi si thématique bi am na solo muy turu am solo ndax jataay moom déjà toogaay bi wane na ko fi ñu ko defee ci centenaire bi nga xamante ni doon nañ ko màggal am na ku ni ma xanaa jeexul du mas a jeex dañ koo clôturer mais dañ koo ubbi foire bi du lu rëy loo xam ne moom aussi mooy promoteur bi ko fi indi kon damay jox soxna Penda Soirée mu tàggatoo ñu def tuuru table bi rek macha allah di jaajëfalaat ñi nga xam ne nee naa leen bu leen xuloo ndax dama ni leen toog leen rek yéen di ngeen bokk ci PC yi ñuy xuloo bu beneen yoonee ma indi commerçante yi ak tailleur yi ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo ngi ci leneen parce que daanu dajul suuf te benn cin bi mun ci sóob lépp soxna Penda lan nga wax suñu jataay tey ñoo ngi lay jaajëfal. waaw soxna Fatou ñu ngi lay gërëm bu baax di rafetluwaat jataay bi bu baax rek comme ni ma ko waxee départ ba foire la woon du centenaire pour célébrer 100 ans commune de Khombole mais defe naa ni retombées yi yamul rek ci jënd ak jaay yamul rek ci ubbil ay buntu exposant ñu ñëw exposé fësal seen bopp donc fësal nañ seen bopp jaay nañ mais am nañ ouverture boo xam ne nii mi ngi ñu jëmee fu sori mooy ci économie sociale et solidaire bi nga xamee ne nii teg nañ jéego jëm ci fas yéenee bokk famille Khombole ak képp kuy yëngatu kuy def transformation kuy def activité génératrice de revenu ubbil nañ la bunt boo xamee ne nii fépp loo xamee ne nii ministère bi yore wàllu économie sociale et solidaire mi ngi koy organiser fii ci Sénégal ñu mën faa teew fësal suñu bopp xam ne Khombole am na lu ñu mëne ca opportunité bii foire bi naam moo ñu ko offrir mais Moulay aussi def ci jéego yu rëy jox ñu kanam jox ñu loxo pour ñu mën a jëm ca kanam ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di wax ministre bi nañu xaar faamu Khombole a ngi ñëw wane seen bopp ci lépp loo xam ne ni mi ngi koy def ci biir Sénégal madame Ndiaye ñoo ngi lay jaajëfal looy tàggoo. waaw di sant bu baax vraiment di wax tamit ne comme ni ko ñëpp waxee rek à travers centenaire bi ci la opportunité yi yëpp am ñu remercier waat encore monsieur le maire ak équipe municipale am conseiller et tout le monde remercier la commune de Khombole particulièrement tamit ñuy remercier Moulay ak suñu journalistes yi toog fii donc vraiment ci promesse yi nga xam ne defal nañu ko dañuy ñaan yàlla tamit ne vraiment foire bi moo ñu fi indi woon waaye am nañ fi lu ñu ngi yaakaar lu raw suñu njortu ci liñ weesu woon jënd ak jaay ndax dès l'instant que ñu installé def émission bi rek ñu ngi séntu leneen lu ci mel ni agrément bi ma fi dégg ak fara yi ma fi dégg yooyu moom dina am solo ak lancer ñu suñu produit ba nga xam ni dootu yem rek au sein de la commune vraiment ñuy sant ñëpp di sant sama mbokk yi ma fi toogandool di sant ndeyloo ki nga xam ne moom moo ñu tax a ñime vraiment gën ñuy may courage saa yu ñu xëyee kontaan nañu lool santaat encore monsieur le maire ak aliyem di ñaan siècle bi yal nañ ko feetewaat ay siècle buñ koy feetewaat tamit yàlla na fekk ñun bu ñuy foire moom day fekk ñu ñuy dégg fu sori di toog di joxe ay directives kontaan nañ merci encore Moulay soxna Diarra kontaan nañ vraiment ñoo ngi lay jaajëfal delluwaat di santaat yàlla rek ci opportunité bi ñu am tey te jële ko ci monsieur le maire Magaye Boye ndax mooy centenaire bi muy xalaatam mu xalaat ko ci Khombole mu am téeméeri at ba lii lépp feeñ ci tey delluwaat di santaat Moulay bu baax suñu promoteur mi nga xam ne wax dëgg yàlla xolu jamaa la yor ndax xol bu rafet moo waral ndax mënoon nañoo jaay suñu jaay rek mu def wàllu promoteur am rek dem ñibbi du xalaat ci jigéen ñi Khombole ne ah ñii kat gis naa leen ñuy góorgóorlu te seen loxo jotu seen ginnaaw seen produit bi demul fenn génnul Khombole te bëgg naa ñu génn Khombole kon nag Moulay ñu ngi lay gërëm ci loolu bu baax di la sant di la ñaanal yàlla bu baax a baax a baax loo man ren yàlla nga mën déwal lu ko ëpp mais di ñaanal monsieur le maire Magaye Boye ak équipe am ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci liggéey bi monsieur le maire Abdoulaye Tine madame le maire Mbour madame le maire Adette Ndaw tëjaluñu kenn bunt macha allah bu ñu amee lii rek yaatal moo tax jubóog seen équipe di waxtaan ak ñoom di yëkkateendoo di tegandoo moo tax yàlla man ñoo may tey ji réussite totale ñuy sant yàlla bu baax di la yóbbantewaat rek ci ministre bi ne ko Khombole jigéen ñaa ngi noonu de nu ngoo liggéey am jom di yëkkateendoo di tegandoo te nekk benn na ndax ñun ñëpp a juboo macha allah bu ñu jëmbale daal bañ li nga xam ne moom ngañ fi digg yëpp ñu jot ci macha allah dinañ gën a sant yàlla bu mu fàtte daal état daal bu ñu fàtte jigéenu Khombole ak ndawi Khombole ndaw ñi moom ñor nañ ma torop tam ndax ndaw ñi bëri nañ fi torop te dañoo toog rek macha allah ñu ngi sant bu baax di gërëm di ñaan yàlla lii yàlla na ko yàlla saxal ñu yàgg cee gis suñu bopp di ko def yeneen téeméeri at yi moom xam naa àjjana la ñuy fekk mais ñu fi fekk yàlla na fekk Khombole mel ni France wala lu ko raw ci barke Seydina Mohamed jërëjëf kontaan nañ bu baax ndeyloo gërëm naa la bu baax chaque jour ñooy lang fii ngay def lu baax macha allah marché bépp wax nañ ko parce que dangaa laa biir
sa xol dafa rafet ñëpp ngay jàppale ku fi nekkul sax di nga ko xaar palaasam. kon nag ñu ngi lay gënam te di la sant bu baax a baax. soxna Kiné sama uju yooyu itam noonu. say question gis naa ko. gis naa say question te question yi am na solo suñ xel eggul woon yow eggal nga fa affaire yi. kon nag ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di sant suñu xale bu góor bi itam macha allah. ñuy jox cër ki nga xamante ni mooy soxna Kiné moom tam nga indi ay kàddu yu tàggatoo rek yu doonul tàggatoo. waaw soxna li ñëpp wax rek wow du weesu koŋ li ñëpp wax rek moom lañ wax. kontaan nañ trop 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 kontaan nañ nag contentement bi nag ñu ko jëkkat ci monsieur le maire ndax lii lépp moom la ak équipe bi mu àndal. Henriette Mbour Ablaye Tine vraiment ak équipe municipale bépp. kontaan nañ ci parce que kenn rek mënul dara. mbooloo mooy doole. ca mbooloo mi moo tax ba lii am Fatou Dieng Fall ñu ngi lay sant di sant promoteur. léegi loo bàyyiwul na kenn. li ñëpp wax rek répété lay doon li ñëpp wax rek lan wax. ñun daal ku ne jàppee dimbali mi ñoo ngi nii. macha allah mi ngi noonu kon ñuy jaajëfalaat bu baax a baax ñi nga xam ni ñooy GIE ñu dalaloon tey di leen wax rek li nga xam ni moo nekkoon tey suñu tomb waxtaan mooy dalal ñi nga xam ni ñoo ngi yëngu ci wàllu transformation céréale muy kii yi ñu yor nii. man maa ngi yor araw xam naa ne nag yow daa mel ni da ngaa bëgg a togg lu ceebu mboq de wala li cere lan la cerey mboq macha allah xam naa ni ki sant Kayre dina ci këf gerte suukar bi la yóbbaale. mi ngi noonu ñuy leen di jaajëfalaat bu baax a baax di jaajëfal aussi ku ci mel ni soxna Absa Fall comme ni ma ko waxee moom itam madame Fall nekk fii di commerçante bu mag di jaay yu am solo. wante mu feggoo ak ki nga xam mooy say caam moom itam muy jaay moom tam ñoom ñoo bokk sax mën naa ni li ñuy jaay mu xellam le mais doo dégg benn yoon rivalité di fi am kenn ku nekk lu sa waay amul nga yónni ko sa morom muy lu am solo ñu koy jaajëfalaat bu baax a baax ki nga xamante ni nag moom moo fi teewal tailleur yi nag xam naa seen émission moom ñoo ñuy solal bu boobaa bu boobaa moom dañuy solal moom Samb Ndiogu loolu laa wax waaw macha allah ñuy joxaat cër bu baax ki nga xam ne mooy soxna Ndeye Lo di vice présidente bi nga xamante ni moom lañ toftal ci comité de marché bi kooku nga xamante ni mooy càmmeñam loolu aussi ñu koy nuyu bu baax di ko jox wàccuwaayam ne ko li ngeen di liggéey ci marché bi ñoo ngi koy dégg ndax tey jii bu doxub marché ba xawoon a sooxe foire bi du mën a nekk te la ngeen nekke foofu ci wàllu gestion moom ngeen indi fii kon ñu koy jaajëfalaat bu baax a baax moom le grand promoteur xam naa day tàggoo rek ñu daal di ñaanalante moom nag daa mel ni lii la bëgg a tàggoo bu leen ko may de sarax leen ma rek waaw man de kontaan naa maa ngi soxna Fatou Dieng maa ngi kontaan bu baax li ma doon wut si émission bi am naa ko ci premier numéro bi ndax yow mi nga xam ni laa sekkal émission bi vraiment allahuma la addur yàlla nañu yàlla lafal cat beneen bi sama xel dal na ndax loo tàmbaleeg ay jigéen mën nga ci am yaakaar ndax jigéen moom mooy àdduna mooy jébbil lépp loolu sant naa si suñu borom li ci des nag maa ngi woo ministre docteur Aline Dione ñu ngi lay woo lii sa émission la waxoon naa la ko ca Bordeaux nga ne ma dama lay boole ak sama gars yi man nag tàmbali naa lii sa émission la kon ñi ngi xaar nga ñëw dugal sa loxo émission day laaj ay moyens nga jàpp si ñi ngi woo aussi tamit ñëpp ñi nga xam ni dañuy yëngatu ci acteur de l'économie sociale solidaire nekk des acteurs ñu ñëw approprier émission bi partager leen émission bi nu mu tuddati scène bi nga xam ni mooy Xombal TV Xombal link ngeen abonné ci pour émission bi am ay portée yu am solo yoo xam ne dafay kawe suñu jot di leen jox rendez-vous ba ci beneen émission économie sociale solidaire ca kaw ca kanam Xombal gi ngénte affaire bi tamit ca kaw ca kanam jërë ngeen jëf. waa ñu koy jaajëfal bu baax a baax le grand promoteur nee naa leen émission bi concept bi moo ko lancé mais bu woowee ministre man ki may woo mooy sama ministre le premier magistrat de la commune Magaye Boye di ko woo ak staff bi mu àndal yëpp mais ak doomu Xombal yi nga xam ne mën nañ teg loxo production bu am solo bi xam ne premier numéro la ci jataayu koom ak jàppalante mu jëm rek ci wàllu économie sociale et solidaire di loo xamante ni macha allah buñ ci tegee loxo jigéeni Xombal ak góor yi Xombal sax secteur d'activité yëpp dinañ ci gis seen bopp ndax kenn ku ci nekk am na loo bëgg dégg nga li nga xam ne sous la demande des femmes ñu ni dañu soxla agrément mais biñ ne dañoo soxla agrément it gis nañ ni Fra dafay am solo ndax daf lay permettre tey boo fayee li nga xamante ni mooy dugub ci Fra lépp loo bëgg a def ci dugub di nga ko ci mën a def boo tafee sa numéro Fra foo mën a yóbbu sa produit bitim réew dinañ ko mën a jaay du am yenn contrôle yu sévères yi kon loolu dafa baax tey ñu koy jaajëfalaat baax ndax moo xalaat loolu yàlla nañ toog bay fête suñu
100e numéro comme ni centenaire xombal bi nekkee kon ñu leen di jox dig daje ci beneen numéro boo xamante ni jataayu koom ak jàppalante lay doon ñuy jaajëfalaat bu baax a baax le grand caméraman Omar Kayre borom xombal TV mais aussi borom xombal Link TV c'est la famille mi ngi noonu ñu koy jaajëfal bu baax a baax mi ngi noonu di soog a egsi le directeur de cabinet du maire Mamadou Lamine Sarr fekkee la ci boole kon nañ la ciy boole di leen wax rek ñoo ngi doon defee émission bi fi nga xamante ni mooy ci foire du centenaire de la commune de Khombole ci stand bi nga xam ni mooy bu commune bu Khombole waa commune bu Khombole dañ leen a jaay stand ndax fay nañ nag c'est la grande question ndax man journaliste la te boo leen fayul dinaa leen topp fay nañ ku leen fagal ku dem fayaguñu de mani baa fay nañ mais yéenay nekk sponsoru émission bi dégg waa léegi yéenay nekk sponsoru émission bi wax ji jeex na ñu leen di jaajëfal di leen jox dig daje ci beneen numéro jataayu koom ak jàppalante jërë ngeen jëf. Khombole Link au cœur de tous les événements de Khombole et environ avec l'appui de dignes fils de cette belle commune. Khombole Link au cœur de tous les événements de Khombole et environ avec l'appui de dignes fils de cette belle commune.